Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. ñu fas yéene dellu si waat rek incha allah ci suñu téere fiq bi di Laxdari yu ñu jéem a joxe suñu bindu fukkeel incha allah. faslun lii aji teqali ay masala la. nawaahidul wuddoo i way firi njàpp ahdaasun ay toj la wa asbaabun ak ay sabab. mi ngi jàngale li firi njàpp ay toj la mooy yi nga xam ne ñooy toj njàpp yi, wa asbaabun ak ay sabab yi nga xam te ni ñoo koy toj mooy li firi njàpp mooy li toj njàpp rek, li koy sabab nag lañuy jàngal. fal ahdaasu toj ya mooy li toj njàpp. al bawlu sanguwaay mooy mbeewal, mag ñi ñoo koy wax mbeewal, baatu wolof bu xóot la waaye mooy tuur ndox. al bawlu mbeewal la, boo njàppoo ba pare nga daal di tuur ndox sa njàpp day toj. wal xaa'itu ak dem àll ba mooy dem duus, boo jàppoo ba pare nga dem duus sa njàpp day toj, dangay jàppwaat. war riixu ak ngelawal mooy nga génne dara ci suuf nga ngelawal fekk jàpp woon nga ba pare, bu ko defee sa njàpp day toj, dangay jàppwaat. wal masyu ak masyu nag ndox mu oyof la moo xam ne dina génn ci góor dina génn ci jigéen. lu koy waral nag mooy koo xam te ne day xalaat ci wàllum bànneex, ci wàllum sëy, moo xam góor la wala jigéen la, ba ndox mu woyof moomu génn ci moom muy masyu, bu génnee ci moom rek kooku njàppam day toj, day dem jàpp jiwaat. wal waddu yu tamit li koy waral mooy koo xam ne dem na ba nekk mag wala nga feebar, mooy boo tuuree ndox ba pare mën nga jàpp ni pare nga ba nga jug ba dem am leneen lu génnaat ci yow nga sentir ko fekk tuuroon nga ndox ba pare, loolu nag nga dem ba nekk mag lool moo koy waral, wala nga feebar. ndox moom bu génnee ci yow nag dangay jàppwaat. nekkee dangaa nekk mag loolu danga koy def, waaye bu nekkee tamit danga feebar, ndox mi buy génn day mel ne lu jaxasoo deret, day xaw a mel ne lu xonq, fekkoon yow tuur nga ndox ba pare ndox moom génnaat ci yow, loolu sobe la, dangay dem jàpp jiwaat. wal asbaabu sabab ya mooy li nga xam teen ba tey day sabab tajug njàpp. annawmu nelaw wa as-saqiilu yeddi aji diis, mooy nelaw nga xam te ne dafa diis, ki nga xam ne doon nelaw yu diis nag boo ko nelawee mën ngaa def lu nekk ci biir nelaw yi, mën ngaa ngelawal, mën ngaa def dina nag leneen te doo ko yëg, sa njàpp day toj. boo nelawee ba jug rek, nelaw yu woyof moom du toj njàpp, waaye sopp nañ daal boo nelawee ba yeewu nga jàppwaat. surtout nag nelaw yu bu diisee ba nga xam ne nelaw yu diis na, nit mën na dugg ci néeg bi nga tëdd te du ko yëg, bu ko defee nelaw yooyu boo ci jugee, bu nekkoon ba nga nelaw dangaa yoroon njàpp, boo jugee dangay dem jàpp jiwaat. wa ihmaalu ak xëmte, mooy koo xam te ne dafa xëm, daa jékki-jékki rek tàngaay bu metti jàpp ko, wala daal mu jékki-jékki xëm, loolu bu la dalee tamit fekkoon amoon nga njàpp dangay jàppwaat. wa shukuru ak màndite, mooy nit ki nga xam ne dafa màndi nag li koy waral bëri na, mën ngaa naan sàngara nag moo ci gën a siiw ba màndi, wala nga tuux yi nga xam te ne dañ koy tere, ay tuux yu bon yi rek yi ñuy tere. boo ko tuuxee ba nga xam ne dangaa màndi wala nga dorogewu, dangaa dem ba tàqali ko nga sa sago, fekkoon dangaa amoon njàpp itam dangay jàppwaat ndax sa njàpp toj na. wal junuunu ak saddum jinne, mooy koo xam ne dafa mel ne jinne da koo jàpp muy say, yenn saa dañ koy faral di gis, wala koo xam ne daal ay rabu ko jàpp. bu fekkoon daa yoroon njàpp, bu génnee ci loolu day jàppwaat ndax njàppam day toj. wal xublatu ak fóonante tamit day toj njàpp, mooy mi ngi mel ne ñaari nit yu bëggante di fóonante, loolu seen njàpp day toj. waaye nag demeewul ka ni mi ngi mel ne doom joo xam ne
daa gis waajuram mu jigéen wala bu góor mu namoon ko rek gëj koo gis daal di koy fóon, wala koo xam ne daa fóon rakkam yu demee na ko noonu bokkul nga xam te ne da koo fóon ngir ñeewante, wala kooku feebar rek mu ñeewantu ko fóon ko. koo xam ne waajuram la wu góor wala wu jigéen wala rakkam wala magam, yooyu bokkul ndax kooku danga am ci moom cofeel, sa rakk la wala sa mag la, ñeewante gi nga ko ñeewante wala cofeel nam nga amoon ci moom rek moo tax nga fóon ko, loolu du toj njàpp. waaye bu nekkee nag nit ko am danga koo bëgg nga fóoranteeg moom, même sax boo ca génneewul dara amoo ca bànneex, sa njàpp day toj, dangay dem jàpp jowaat. waa incha allah xam naa ne ñu yemandi fii ci bind bi, ndax diggante bi lu jara seetlu la, moo tax dañ koy dagg fii yemale ko fii, bu ko defee pour ñu koy jàng di ko toppaat ñu mën koo settantal bu baax. incha allah ñu baamtuwaat bind bi incha allah. faslun, lii aji teqali ay masala la. nawaahidul wuddoo i way firi njàpp, ahdaasun ay toj la, wa asbaabun ak ay sabab. fal ahdaasu toj ya, al bawlu mbeewal la, wal xaa'itu ak dem àll ba, wa riixu ak ngelawal, wal masju ak masju, wal wadduyu ak wadduyu, wal asbaabu toj ya, wal asbaabu sabab ya, annawmu nelaw wa, asaqiilu yadi aji diis, wa ihmaa'u ak xamte, wa shukuru ak mandite, wal junuunu ak saddum jinne, wal xublatu ak fonante. inshallah xam naa ni foofu lañuy yamadi ba beneen bind bi di ñëwaat. inshallah ñu jéem koo àggali, lépp lu ci jub rek yàlla suñu boroom la, lu ci dëng tamit ñu juum ci ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadik doomu aadama la. alhamdulillahi rabbil alamin.